ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër biñ leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkani yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. loolu la ko yàlla dogal lan ngay rassuré say supporters ak ñi lay bëgg ñi kontaan teew champion maa ngi lay ziar delloo ziar ci loo nekk waaw naa maa ngi ziar bu baax da nga raar lan la di entraînement ma génnoon ko waa démb laa ñëw waajal bu naa su ma jógee quoi war naa jóge quoi voilà waaw lan la ñuy xaar sa diggante ak Ada Fass lu ñuy xaar mooy man dinaa entraîné dinaa ni doole quoi te incha allah buñ bëree fii dinaa ko daan waaw gëm-gëm bi li si waxee la lu nekkul si yow tamit nag sa bopp la quoi waaw samay supporter xam nañ lu may wax bu baax waaw le 19 fii moo ko jàppee dama koy dëddal avant sa combat ak Ada Fass di taxaw combat bi dafa mel ni yow yaa ko sooke lu ñu naan sooke mooy Liss xamoon na ni tôt ou tard moo ko Ada Fass dañuy bëri ren loolu dañ la koo déewoon wala sa gëm-gëm la woon. du ngeen doon lu ñu la dee nag man ñëpp laa fi nekkal quoi maintenant combat yi xam naa amateur yi ñoom ñëw. waaw yaa ngi mais man teewul loolu maa ngi sama entraînement quoi. yaa ngi dégg voilà mais nag yàlla waaw ñu naan leen doo waajal la. voyagé dem nga ñëwaat bu am poids macha allah sa combat ak Lac Rose donte nag bee dafa voyage bi da nga ñëwoon indi lex macha allah ak état lan moo koy maye. waaw lu koy maye mooy liggéey rek maa la ko sànq ci biir wax nee naa ñu ay xale lañ. dëgg la waaw rek ku liggéeyal ku ne yaa ngi na soo bopp quoi. voilà. poids bi feetu na la beeg lépp fii laa ko baax dem entraîné ji. kon xam nga am lamb yaa na fu ma toll quoi. voilà te le 19. waaw bu ma ñëwee dañuy xam ne lamb yaa na fu ma toll. d'accord Ada Fass dafa jógee ci Lac de Guiers yow nga jógee ci victoire boo xamante ni ak na nga ko daanee mu jógee ci Lac de Guiers nga gis li mu bëggoon a réussir donc réussir ko ñu ne il est le seul boo xamante ni Lac de Guiers ñi fi jaar moom peut-être am na lu est-ce que yow loolu bàyyi. waaw loolu moom nee naa man bu leen mën nattu foofu quoi ay man boo waree maa nga mais bul ma nattu say adversaire kenn bésam ñëpp lay ñëwal yaa ngi bàyyi say entraînement rien que pour combat Soundiata maturité bi lan la. waaw parce que tamit nit amul lu dul bésam quoi nit moo amul lu dul bésam. waaw man jaamu gën ku xew na bu mu nee ñëw damay ñëw. parce que ñëpp laa fa nekk man jaamu gën rek laay moo ñëw. à part ça mu am combat boo xamante ni mi ngi suñu kanam donte nag bëree woo ci boobu noonu ba tey Albourakh moom.
feeñ quoi. waaw première face to face bi nan nga ko gisee. waaw moom seen yaram moo tàngoon rek. Mawar gars day jël ay mesures rek. waaw. d'accord lamb la quoi ñun lamb. mais combat boobu am nga ci position. le fait que gis nañ Zarko doon na leen tooñ. gis nañ ñu nekk ci kaasa. xas-xas ko ba mu kilo. non non Laurent amul jotu Zarko sax billaay. Laurent amul jotam sax xëy na tamit mu tontu ko mais amul sax jotam. d'accord fàtte na ko sax billaay. la doon si Zarko. waaw na waayal combat rek moo Sadio quoi que le mel gañ. waaw mais Laurent amul jotam sax billaay. ba tey ci loolu. Ada Fass dañ koo laajoon avant. mu ne rëpp mënu ko am ci yow. lan la rëpp. rëpp du ko am ci yow. kan am rëpp. Ada Fass doom si man rëpp. waaw wallaahi wax na dëgg. lan la nga ne Ada Fass doom si man rëpp. doom si yow rëpp. mais dafa mel ni lii combat bi moo gën a nekk sa. man moom combat bu xas a passé fàtte naa ko. combat bi man loolu laay dundee quoi. wallaahi te combat bi am na fu ma toll bu baax a baax du loo xam ne ngay taxaw di ko wax nii. mbër bi ngay bëreel la wala coow li la wala yéen ñaar li ngeen même man may lamb laa nekk. lamb mooy sama liggéey moom beneen métier bu dul liggéey. lu may jëm suba moom moo ëpp important que li ma passé. wallaahi. ban message ngay jox waa jàmm gën. lu ma leen a jox mooy képp kuy bëggee Liss Ndiago maa lay wóor la. yaa ngi dégg wallaahi. entraîné naa dinaa mel ni ma war a mel bu ñëwee fii dinaa ko tëddal. lan bu ñëwee fii dinaa ko tëddal si géew. mën nañoo gis nga xeex. billaay bu ñëwee fii dinaa ko tëddal. su ñëwee fii di ko tëddal. waaw. mais kon Mara yi wax naan ay ñoom Mara Ada Fass yi wax yow keroog loolu mooy waxu lamb la rek. keroog loolu. bëre moom léeg-léeg da ngay dóor mu tëdd baa nga jàpp mu tëdd. non non lii sañoo loolu waaye. li nga def Lac Rose sax nga ko def. mais lii sañoo la dee. non déwuñu ko dara entraînement la rek. waaw. baa nga loo siy wax. bëre dóor lañ wax. waaw da ngay dóor rek baa nga jàpp bëre. loo siy wax. bu saag. lay def Ari Liss. dina barke alxuraanu kan na koy mbokkam waajal te jàppale ko bu baax mais xam nga laay bañ Liss dóor ko maanaam mu lekk làmbi ñan ay fiscal love Liss mais Liss yaa Ada Fass xam nga ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co.Ltd. gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co.Ltd. ngir mu représenté leen fii ci Sénégal yore exclusivité wu marque bi kon nag gars yi yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériels yi contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel am nañu ay pelle mécanique ku ne xam na ni mu mel ñu doon wër chargeur boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk tractopelle de dernière génération am nañu ko ay poquelin excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi am nañu ko contacté leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii foo mën a nekk ci réew mi ñu livré lu ko te doo ci fay dara ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement établissement Touba Darou Rahman encore plus proche de vous pour plus d'informations contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43 ETDR établissement Touba Darou Rahman yéen la fi nekkal